na sama gaañi no leen toogee noo leen taxawee noo leen jonkonee et maa ngi leen di seet dégg si nekk sa tur ak sa sant de. Tey nag brochette la ñuy defar bu ginaar ak bii nga xam ne mooy bif bu yàppi nag bi, waaye lii dama ko njëkk a boil ba mu ba pare moo ndox ak xorom rek laa ko baxalee ba mu pare. Fii ñu ngi fi am pasta bi, pasta lii moom almost pare na, so naa leen woon yëpp step by step. Affaire bi nag suñ koy lakkam day mel ni si këriñ lañ ko lakkee, so naa leen woon technique yi. Yii ci pasta bi lay dem, ñi ko ooyee crème fraîche, bi whip cream la. Laaj gi moo nekk ni garlic, lii affaire salade bi la, dig salaata nga ne leen. Tey nag ay salaay seasoning du ma def dara ci suma seasoning bi gannaaw Aïcha nit sànni ci mustard parce que mustard bi daf si dee nii. Lii poobar la, tuuti vinaigre parce que damaa ñëw baxal si lii tout dama ko steam si ganaar gi moom tam bala ma koy baxal dama koy steam si pour yëpp gaaw nga xam ne lépp dina ñor. Ndig ndawal gi dafa ñor ba pare ginaar gi rek a des samay tipos eewo ak loolu tamit ma wan leen rek sama waañ dañ koy salade gaa ngi nii dagati naa ko ba pare teg nag sama bisaab di naan nii rek ñu naan ko wonjo préparé sama fi nga xam ne moom la ñuy def si ndawal bi pour dugal ko ci oven bi dañ koy samay tipos pare taal sama oven nag dañ koy ma naan leen nii la seen tippoo defee nag waaw naan leen ndax ngeen waj vidéo bi su ko defee di ngeen am lu bari lañ koy wooy ak loolu taane dara fay saamay tipos. So gisee fii ginaar gi rek laa fa def ma sànni si tuuti vinaigre rek de maa ko seasonoon dama ko seasonoon ak vinaigre ak xorom dama faate vinaigre ak xorom rek laa fa defoon moo nekk nii maa ngi ko fa bàyyee bi tuuti ginaar gi ya léegi ñu ñëw nag préparé lii nga xam ne moom la ñuy ooyee seasoning bi ñoo defar si muy garlic fii pour yenn déggut olof vinaigre am na lifin rek laa fa def salt vinaigre and salt avin seasoning des fo half an hour 30 minutes laa ko bàyyi woon vinaigre bi ak xorom bi rek fii tamit vinaigre ak xorom laa ko baxalee su laaj loolu laa fa soxla ak mustard ya so day na this is Aïcha seasoning bi mango bi lay jël di say mango and jack seasoning bu ay Aïcha bi mango and jack seasoning bu Aïcha ya only that enough nothing much nothing more loolu rek doy na si li maa defagum si suma seasoning bi so parce que Aïcha bi dafa saf trop so ma def si little black pepper moo li ñoo ooyee poobar doy na sa nothing so dama ko steam rek pour mu ñor yéenaa ngi koy gis dama ko steam pour mu xaw a ñor tuuti rek pour mu xaw a ñor tuuti parce que si banta yi laa ko dugal si ya si banta yi laa ko def si steam rek bu leen nangu nag steam bi der parce que ganaar dafa gaaw a ñor so doo leen ko steam bam ñor de dama bugg a mu sàcc a ñor rek because si banta bi laa ko dugal si ndig ndawal bi li dafa ñor ba pare ya so ma teg ko fa an other some minutes an other 2-3 minutes again ba pare bu leen ko def ci heat bu saas de low heat rek ngeen a ngi gis because dañ ko season si waat so fii mix naa fa suma yëpp garlic yi yëpp dem na fii comme laaj bi da ngeen ko blend ba mooka ya all right because Aïcha spices seasoning bi man du may bëgg di ko spoil so lii rek doy na dinaa ko gis ah so this is the vinaigre bi nekkoon fële so tuuti vinaigre laa fa defoon so magi ki magi laa fa def si léegi so magi bii laa fa def tuuti ngeen xool daf si dee saf nag ba bugga dee like that loolu doy na ci magi so guys gis nañ ni ma ko defee mix everything then
ngén def ci sen ndawal bi ngén blend fofu ya ama bi ngén def all the meat bi dige sen ndox ma ngi ni dess fa ya papa juicy te dina ni ya is going to be very juicy ba pare dina ni yaran ko gis yan bay hel ne dafa am pepa nak you can wear gloves if you want but this is my family food guys it's okay So gis ni ma ko def ni man ko mix seasonagum ko to let it stay there for like 20 minutes before ngen def ko ci banta yi hawma before ngen lifin ko ngen laka ko ya so gis ni ko def ni ni baye ko for 20 minutes ngen dipako so ñu ngi ñeu duggal ces affaire bi nak ci bantay la ko roof ces brossette bi ba paré ñeu nak def ko comme bu kériñ tam ngeen ñeu nak set fi ñeu fulé pasta ba ngi ni paré na ma ngi koy sorté ci do ñeu dimbali ma ci wañ bi doom kay dama la fi soxla ñu wax kay ah ya nge daw awa sama doom di lay waxal bala le metti ko kay so pasta bi dañu ñëw nak xër ko fi banta yi la raaso nga ñëw duggal banta yi seul da nga lifin banta yi nga fa duggal din yow yaay defal brossette bi ma nga dem raaso ci wanak bi dama bëgg nga dem raaso saabu ngeen gene starch bi take out all the starch pasta bu neex la leen di defaral mo brochette so ngeen baye ko muy nakala tuda ndox mi di genagum waye su ngi tege ni ya ndox mi di genagum fi def ko ci ko tege ci side fele so bantay la ñoo roof ci ko neka ni ci brossette bi ya fu nek ni gis ngeen ko ni sama tipos mu ngi dugg ci oven bi so li la fa ñeu def ci grill oil ya the barbecue one bi hein da tare ma ngi tege bu suma fi ñeu nak set li kol la kirin bi da fa wara ñeu listen see taal ko mako ñu taal si ben taal ni ñeu duggal nak ci biir oven bi ñu rap ko ni rek samay ci ci li ma leen di defal ni li neex la leen di defal ni so am ngeen yépp mu ngi ñor tadu so suñ ko duggalé ni ci oven bi oven ba ngi tanga lima len di defal ni tipos lu neex la ye se ni ara ko dele ba pare sauce bi mom lañ ko lekal ci ci pasta bi gis ni lima fi def ni li moy li desone liñong bi ak yoy yi des ni tege ko bo so pasta bi mom pare na se ni ñu nak mix pasta bi lañu mixé so ci pasta bi bi lañ fa def ci creme fresh bi whip cream bi yi moy nek ci pasta bi ya ñu start so pasta bi mu ngi ni living bango lima leen wono creme fresh bi def ci sun whip cream bi some like that powder black pepper bi pare man ko bima ko boil salt rek la fi defon only salt horom rek la pa defon ya
ngen def fa sen mix seasoning comme like this then ngen mix ko oh so fi bin ko gene juice bi nekon ci fi ndik man def mako mom juice bi di na ko gis okay so fi mom pare na ni dugala ko ci oven bi benen 10 minutes set and other 10 minutes affaire bi pare na back to the oven again so sondel bi hawma kering bi betay ñu ko taal legi tay al sama ci pos yena gi gis ni kering gi mu di ci bombardé man ko tek nak ci kaw foil yena gi gis foil bi moy li so dina hen grill grill lay ñoo xeyn ci grill grill li beti grill beti bi ngeen mur you see ngeen mur sen affaire ngen koba ko bulen koba nak yep de parce que dafa wara am fu ea bi di jaar pour yef yi moy lifi nalé dengi gisen nak man ko mour ni ba bare hein so sala ne nak so len beugé mu gëna brown so len beugé mu gëna brown after di ngen ko dugal rek ci bir oven bi wat ngen dipi ko ngen bayyi ko mu gëna brown ni ngen ko beugé way man juice bi la ci bëgga yep ñor na so len beugé li ñang bi tamit mu gëna lifi ngen dugalat ci sen bir oven mang ko dugalat ci bir oven bi dama bëgga affaire gi gëna lifé tuti mang ko dugal légui ci bir oven bi so ko dugal ci bir oven bi next time dama dipi li dama ko génni ni pour fi yépp mo brown so len ko bëggé ci bir oven bi you know fekk li génna na génné ngeen sen chako la yépp ngeen dugalat ko ci bir oven bi pour affaire mo mu gëna brown dara fayut li li la amon lamay seddo yek yeen ak pasta gi nak samay tipos ak li mang len defal benen chat video bo xamne 1 minute la pour ngeen gis ko ciao parce que dama place Moussa Ngom bye thanks for watching and don't forget to subscribe bye.